maximum de cœur pour Anita Diop et tous les actifs républicains képp ku yor say pages et le combat continue. Adiza Macky maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax gars yi ñu ñëw jël nag suñu invité rapidement ñu waxtaan ci sujet d'actualité yi yabaate ba bëgg a dee te dund ci kaw dossier bi naan yaa ngi jaay tallamiñ wadal wagari fu nekk naan yaa ngi ñëw di yàq ay yàq der allo ñàkk jom waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax Matar waaw delloo ziar Mati maa yaa ngi si jàmm waaw ñu ngi sant bu baax a baax sama gars yi xam ngeen ne jëloon naa fi dimanche passé commissaire Keita ndaxte waa xeexal Sénégal jeudi passé ñu ngi doon def benn point de presse je dirais même conférence de presse parce que bëgg nañ donc dossier bi nga xamante ne moom mooy dossier Tahibou Ndiaye nag mun naa ne Ousmane Sonko kiyam la woon naka laa ko mën a expliquer sax booyam la woon moo ko doon ataayal moo ko doon gàddu saagam ah jamono yooyu donc mu nekk koo xamante ne ñu ngi koy jiiñ mbirum détournement donc tey bu nee nañ sax Ousmane Sonko bu duggee ci politique ndax affaire Tahibou Ndiaye moom moo tax nag ñoom ñi nga xam ne ñooy xeexal Sénégal ñu def conférence de presse na dañoo dem ca OFNAC bëgg nañ dossier bi ñu suivre ko ba xam victime yi également impact bi mu am dossier bi et également aussi ban niveau moom la ci Ousmane Sonko taqee waaw kay mu nekk na xeex bu am solo dina nuyu bu baax a baax bëgg naa aussi bu ñu waxtaanee ci loolu ñu waxtaan également ci sujet d'actualité yi bon malheureusement on a 15 minutes ah ñu waxtaan sujet d'actualité ak surtout l'affaire Pape Ndiaye Walfadjri. ok waaw la nuyu bu baax waaye di nuyu sa auditeurs yi. déjà maa ngi dégg léegi ngay expliquer. gars yi ne yaa def nga 20 ans ci combat bi. xam naa ñu bëri xamuñu nag mais juste pour wax leen ni y avait un moment boo xam ni Rapadio la woon. moment boo xam ni peut-être BMJ 44 la woon. moment boo xam ni 100 commentaires la woon. Sidi Lamine Niass la woon mais. Jules Junior la woon ak Mati 3 comme ak Jupiter. dëgg la ak ñoom min mbaxu sol bi dëgg ñoom min Aziz Koulibaly dëgg la xam nga loolu ñu bëri fekke wuñu quoi dëgg la combat fondement bi foofu moo doon fondement bi billahi donc du nit ñi du tey lañ commencé faay dëgg la ñoom Michael Souma ndeysaan dëgg la donc comme li nga wax xam nga ñun bon xeexal Sénégal bon j'ai vu quand même gars yi génne benn vidéo ne xeexal Sénégal dafa porter plainte dafa porter plainte la famille Dupont Ousmane Sonko ou je sais même plus ñu ko kiiyee mais bon xam nga je pense que ay di ñoom Sonko ñoom lu ñu leen xamee mooy fenn ak manipulation parce que déjà affaire Adji Sarr bi mais waa ji dafa toog mu ne mais gis nañ li fa am quoi dama am problème dégg sama benn imam tout le temps ñu vaar ko chaque jour dañ koy vaar donc ñoom lu ñëw rek fen manipulation bu leen arrangé wu dañu yónni nag seeni ils ont des soldats un peu partout quoi xam nga ñoo xam ne dañ leen di liggéeyal maintenant bi affaire Dupont bi amee ñu dégg ci internet bi benn waay mais génn mais au détail près mais expliqué Ousmane Sonko tudd ko yow ak sa Tahibou Ndiaye moomu ok jël ngeen suñuy teeru par Dupont sàcc ngeen lii mais joxe ay détails maintenant ñun en tant que xeexal Sénégal mais on s'est dit mais attendez Tahibou Ndiaye peut ne pas nous intéresser mais Ousmane Sonko il aspire à diriger les Sénégalais te gis ngeen ni ko ñu bëri toppee instant bi parce que xamuñu lu xew ok léegi nous sommes dit mais attendez ñun suñu rôle du ay porter plainte du ay non ñun suñu job mooy ok dès que tudd nañ ñu tuddi sa Tahibou Ndiaye rek te Tahibou Ndiaye bi nga xam ni le plus grand spoliateur foncier de l'histoire foncière du Sénégal xam nga ñu tudd ko mu génne pour beel ko mu génne 3,2 milliards pour jënd sa liberté mais buñ ko tuddee ñun suñuy attention on dit peut-être y a anguille sous roche mais li ci gën a doy waar mooy tout au début Ousmane Sonko dafa génn di waat di défendre Tahibou il a fait une émission avec Pape Alé Niang mais ni ko ñi dem seetaani moo ngi fi disponible sur le net ay YouTube mais dafa toog di waat ne Tahibou amul sax lu mu jëlee avocat mais di ko défendre mais moment boobu moom booy Tahibou la woon alors que Tahibou a transigé à hauteur de milliards na 2,5 milliards mais Tahibou li muy mais Cheikh Yérim Seck def na ci sorti xaw ma ndax nit ñi déglu nañ ko mais ñëpp xam ne Tahibou sàcc la quoi
ok te moo la dagg kii bi beneen bi mooy ñu ne on s'est dit que parce que am na fii gars yi moodu yi ñun gars yi dañu waxtaan quoi même bu ñu yorul xaalis bi dañu waxtaan ne bu amee cité kër góor gi am na sama benn xarit Pape Dieng moo ngi fii Charlotte fii la dëkk xam naa ne dégg maag moom dañu doon waxtaan ci cité kër góor gi mais bi may wax lu muy jar kii foofu mais je me suis dit mais attends après la xalaat moom par rapport prix yi ma waxoon mètre carré bi dama ne mais Ousmane Sonko na la def am foofu kër même kër gi sax moom ci boppam dégg naa biir kër gi sax nga xam lan la nu ko tabaxee et tout ah mais justement donc on s'est posé beaucoup de questions maintenant ñun mënuñu def li ñu mën def rek mooy mënuñu porter plainte quand même il faut que les gens arrêtent xam nga dañu dem ñu ne waa OFNAC ñun de benn waay wax na lii ak lii jëmale ko ci Ousmane Sonko léegi ñun ñoo ngi déposé benn courrier de dénonciation courrier lañu déposé de dénonciation fa lañ yem maintenant ñoom ñooy def seen job nee nañu il faut nous revenir parce que ñun il faut qu'on continue de jouer notre rôle de relais comme yow ni nga koy defee comme ñu bëri ñoom Bah Diakhaté ni nga koy defee entre le peuple ak li xew ci kaw ñoom Sonko ak gouvernants yi ok même ñoom sax ñoom bon y a parmi eux ñoo xam ils essaient de faire le même travail mais peut-être ku nekk ak sa ni nga koy defee waree ba xam nga mais ñu loolu lañ mooy suñu job donc dañuy ñëw ñu ne sénégalais yi attendez tey bu njaay de Ousmane Sonko dellu leen plutôt dañu bëgg wax sénégalais delluwaat leen ci waxuñu événement yu récent yi de yi engagé Sonko de mais nañu delluwaat démb Sonko parce que benn affaire lay bàqoo moom dafa sell man toog naa fi liggéey kenn mënu fi wax jël naa dërëm ok mais benn instant bi Sonko c'est bien am na ay tool am na benn boulangerie une dame m'a appelé dans le département des Assainies nee na am na benn boulangerie bu mu fa doon tabax xam nga mais Pape Alé Niang il faut que les gens topp yenn piste yi Pape Alé Niang mais gars yi nee nañ fi dafa am ñaari immeuble ah mais Pape Alé Niang kii may ko Dakar matin mais loolu war na stimuler intelligent nit ñi au moins ñu ne oh you know what lii c'est une piste nañu enquêter loolu dinañ ci dem xeexal Sénégal nañu xool Pape Alé mais nan lay amee deux immeubles quoi six bu nekkee mu avéré ou bien sûr xam nga maintenant bu nekkee am na mais Sonko moo ko war a moom ko comprendre nga y'a connexion parce que ni muy défendre Sonko noonu ah mais di dem au charbon def mais y'a quelque chose nekk ci suuf comme ni mu ko joxee Dakar matin donc ñun yooyu yëpp la c'est donc pour revenir ci comment ça s'appelle Tahibou Ndiaye mais ñun bu ñu xoolee parce que bon lépp dama lay wax bu ñu analyser même ci beneen côté aussi mooy lan mais gars yi dañu gis ay Kopar Express ñu toog ba mu yàgg ñu ne ay kii mais c'est de la poudre aux yeux man ñun loolu lañ jàpp mais est-ce que Tahibou Ndiaye mi sàcc ay milliards du ma may mécène bi nekk ci suuf ba tey baax na daal li ñu war a wax a bari ci Ousmane Sonko mais justement te le fait que xam nga moom il m'a mal loolu ma daal ñu koy vaar tout le temps ok bu ñëwee naan man xool leen amul ko ma jàpp fu mu laal rek topp leen foofu parce que gars yi loolu mooy dañ ko étudier quoi loolu mooy méthode am quoi xam nga fu mu xas ba citer benn affaire parce que dafa ragal nit ñi day njëkkantu quoi ça c'est son style donc pour revenir ñun xeexal Sénégal porté wuñu plainte mënuñu porter plainte ay OFNAC la ñuy porter plainte xam nga dañoo ne topp leen Ousmane Sonko moom bu nekkee clean na whatever xamuñu mais li ñu xam mooy am na compère am bu mu daan nekkal di ko défendre mais kooku sàcc la ok bu tudd Tahibou Ndiaye te kooku tudd nañ ko ci donc waa OFNAC dimbal leen ñu ngeen leeralal ñu mbir ñun loolu kese foofu lañu te loolu mooy suñu job mooy job bi ñëpp mais loolu lañu yàgg def bi ma lay citer sànq plus de 30 ans moo ngi nii loolu lañu yàgg te nous avons toujours été constants quand même nañu ko reconnaître xam nga en fait c'est ça quoi pour muy leer ci Sénégal maintenant y a eu une famille bu génn la xam nga une famille parce que gars yi am na journalistes yu dem foofu laajte mais on m'a informé hier ay journalistes woon nañ ma ñu ne ma dem nañ fa mais famille bi déjà dafa divisé xam nga waa ji bi muy wax moo ngi naan Ousmane am na famille am doomu yu nekk Nantes ñoo la gën a jàng 1 million de fois dégluwaat leen audio bi donc il parlait de des progéniture waa ji yu nekk Nantes donc peut-être bëgguma dugg seen affaire famille quoi peut-être dafa am fii famille am ñële mais li war te wóor mooy y a un transitaire là un certain Diène démb dafa nekk di saaga déjà les jigéenu xeexal Sénégal yi la nekk di saaga déjà moom moo jël yóbbu gaay ci daam bi parce que amoon na deal bu mu bëggoon ci Macky Sall il a parlé au directeur de cabinet deal bi mu bëggoon mënu ko am mu retourné wu contre mais à chaque fois noonu la xoolal Matar comme il nous reste 5 minutes gis nga à chaque fois noonu lay demee xoolal day xam ne comme par exemple famille religieuse yi yaa yenn nit yi wala yenn
tension wala yenn comprendre nga am muy suux foofu pour les diviser pour mieux régner pour moom mu am lu mu bëgg donc famille boobu Dupont bi xam na ne peut-être jubóowuñu wala am na ay clan mu xool nag les frustrés dem àndandoo ak ñoom pour comme ça voilà jaxase xelu nit ñi. xelu nit ñi c'est ça en fait c'est ce qu'ils ont essayé de faire. mooy mais ñoom luñ ñu mënta wax ñun suñu yoon nekkul ci li ñuy wax. ñun amuñu ak ñoom affaire. ñun xam ka la ñu amal affaire. mooy kii jéem a nekk président ak ki nga xam ni moom moo ñu mën a saytul moom moo ñu mën a investiguer dal gars yi mooy lan waa OFNAC. kese. ok ñun ñooñu la ñu amal affaire famille Dupont seen problème kii la ñun yàgg nañu xam ni Sénégal. ok affaire héritage Youssou Ndour sax way na ko. mooy yóbbu na ko tribunal saa waa ji lu tax xaw ma la wayam boobu noonu la. n'est-ce pas boobu la woon in peace less je sais même plus way bu yàgg la n'est-ce pas mais parce que loolu dafa yàgg am Sénégal donc c'est pas que parce que une famille kii wax na lii que ñëpp partage le même point de vue quand même wala les mêmes réalités n'est-ce pas ñoom l'essentiel mooy dañoo jóg rek ñu commencé manipuler waaw dañoo am na ñu ñuy wax waa ànd xeexal Sénégal est-ce que ñoom nang mais ñun porté wuñu plainte ñun li ñu mën a def mooy ñu wax sénégalais yi lii moo am te du yem ci Ousmane Sonko kese. du yem ci Ousmane Sonko kese dinañu continuer mais yenn kii yi mais il faut tamit mati golo bu jóg ne damay jiite Sénégalais yi. dafay yomb trop golo bu jóg ne man candidat la. day yomb trop. mais il faut ñu taxaw ci kanam il faut que les gens. am na solo ko mériter. dëgg la xam nga dëgg la. Donc, loolu la quoi, en résumé. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, Matar. Tu as tout mon soutien et aussi, je le sais très bien, tu as notre soutien et que, voilà, donc on va suivre vraiment ce combat-là. Nous, au Sénégal, tout le mouvement au Sénégal. Et je sais que tu es quelqu'un de très, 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 très déterminé. Doutay. Jërëjëf Matar, merci beaucoup. Avant may dem bëggoon naa wax gars yi li ñuy wax Bah Diakhaté dafa am télé. Bah Diakhaté je sais pas peut-être yéen Pastef quoi. Mais lu mu mën da am mais il le mérite. Mais il le mérite. Billahi. Mais ba lim fi job quand même kenn jobu ko fi dañu waxante raay. Dañu waxante dëgg. Parce que côté diine bu gars yi indee affaire daawa il a les arguments parce que jaar na ay alpha la. Bu kiyee mais yu bëri mais il le mérite quand même. Te wax dëgg yàlla ñun moom dafa yaru suñu kanam bon il est très respectueux. Wax dëgg yàlla ñun daf ñu respecté quoi. Machallah. Donc xam nga donc il le mérite il mérite même plus jaayef Mati nuyu naa sa auditeur yëpp nag. Merci beaucoup merci di nuyu aussi merci beaucoup Matar le Cagoulard Nana Cissé aussi di la nuyu bu baax a baax ma leeral encore une fois ndax Sénégal tam mooy loolu dossier Sweet Beauté dañ ciy wax incha allah rabbi duñ ci mos a arrêté wax ndax yaayu 14 morts instant bi nii gis ngeen ne c'est en stand by joxaguñu datu procès ndax gars yi dañu war a def appel cour suprême kon du actualité bés bu nekkee actualité nag dinañ ci wax incha allah rabi instant bii nag ñu ngi jëmal le 16 mars procès du 16 mars gars yi dañoo tëkku kon gars yi nag takku leen ba mel ni naanaa ñu xaar waa Pastef le 14 le 15 ak le 16 ndax ñu ci bari seen làmmiñ a rëy seen làmmiñ a rëy ay bandi clavier lañu fii Azura xaw ma Azura lu tudd xaw ma Azura Fall dégg naa prix kaso ga jooy rek la fa nekkee. ñu ci bari ils bluffent comme leur leader ay tapet kese lañu kon gars yi nañu takku ba mel ni naanaa jàkkaarloo ak ñoom donc gars yi aussi am na loo xamante ne bëggoon naa koo wax moom mooy Pape Ndiaye bi voilà on a que 5 minutes waa Walfadjri lii il faut ñu def ko waxtaan spécial faut ñu def ko waxtaan spécial c'est des gens qui sont te amuñu tiitukaay le ridicule ne les tue pas parce que bu ngeen fàttalikoo fii lañ génnee benn photo Anita Diop siiwal leen benn photo ci wàllu éducation ne xaw ma biir dëkk xaw ma ban dëkk la xool leen xale yi nu ñu tëddee ci suuf nu ñu dànqaloowee ci classe yi te fekk na ndeysaan ci dëkku xaw ma Togo la xaw ma ban dëkk la woon. Ces gens en fait ils se ridiculisent tous les jours nekkatul du journalisme assumez bon sang comme moi nee leen da ngeen fi nekkal Ousmane Sonko mu jeex. def leen comme man dama jël sama mbubbu femme de média teg di tege nii daal ni mes confrères et mes consoeurs xeex leen xeex bi liggéey leen déontologie et tout man dama jël sama page Facebook rek war a jàkkaarloo ak Ousmane Sonko mu leer naa ñi soyez sincère ñoom Pape Ndiaye vraiment mosuma am ak moom benn problème moo tax mooy loolu daal adduna dafa tëradi dañuy ñëw toog gis waxtaan ak nit waxtaan bi neex toog autour de seen ataaya wala nekk këram wala au téléphone muy xaabaabal ne la waaw gis nga léegi li moo xewoon nga ñëw toog ci sa plateau
ak télé nu mu amee solo télé ak pouvoir bi télévision am média dafa am doole muy télé di rajo du lu ñuy fowe télé ak rajo mun na taalum réew ngeen am pouvoir bu mel noonu nga toog ci télé di wax loo xamante ne tegoo ko fenn maa ngi dégg ci YouTube bi ñeneen nekkal ci YouTube bi ci site internet yi naan waaw mënoon nañ ko dóor benn démenti mënoon nañ wax groupe Walfadjri ñu def benn démenti pour lan kon yow da ngay ñëw di wax nga xam ne lii ngay wax amoo ci allo Ba. allo salaamaaleykum. waaw moo ne pare woon naa presque de mais naa xaaral ma jóoloo benn waaw maa ngi lay déglu maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar bu baax. mënu ma woon ñàkk bañ dugg ci laaj bi je viens juste d'arriver chez moi. waaw. wala xaaral ma dugg rek bon voilà donc pour 2 à 3 minutes. waaw. donc di nuyu d'abord toutes les followers di leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax. donc di la jaajëfal ma binôme Anita. ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi nekk di góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy le combat. di nuyu aussi les activistes républicains dans leur ensemble ñoom ñëpp. ma bëgg leen wax ni c'est-à-dire que mbir mi. ñi may dégg muy wax c'est pas parce que waxuñu si xamuñu nu mu demee. tout au début parce que kuy def investigation ba def ko si ay nit. ci li jëm ci yow xam nga li nga xamante ni moom mooy li nit ñi di ruumandaat. mais comme ni nga ko waxee léegi c'est-à-dire que nous avons préféré. nous concentrer ci li nga xam moom mooy solos combat bi. ma bëgg wax tous les Pikinois yi nga xamante ni ñu ngi bokk Benno Bokk Yaakaar. leneen ñun suñu ligne de conduite. benn mbir la moom mooy respecter d'abord la hiérarchie du parti. Au niveau du département de Pikine Ablaye Timbo moo fi coordinateur. Au niveau de la commune de Pikine Ouest Pape Gorgui Ndong moo fi combatteur. Ce qui n'a absolument rien à voir avec les activistes républicains. Activistes républicains démembrement la ci nga xam dafay combat ci réseaux sociaux parce que Mathieu Politico tu es dans vous êtes dans votre profession. Vous êtes une journaliste qui est en train de défendre la vérité, défendre une victime face à son prédateur sexuel Ousmane Sonko. Donc on bëgg ñaan tout le monde ñu nga xam ne ñu ngi dëgg Pikine nañu ànd ak dal. Ça veut pas dire que man Bah Diakhaté rek. loolu combat bu jotee du ma combat bu fekkee ne nag ay nit dañoo jóg pour dal sama kaw. mais tollooguñ foofu je me concentre présentement sur l'année 2023 qui est une année hautement stratégique par rapport à la vie de cette coalition et à la vie de ce parti qui est l'APR. bëgg wax ñëpp aussi mën na leen. c'est-à-dire que yow li ngay def. Anita li muy def man mii Bah Diakhaté dara ump ma ci dara absolument rien du tout. rien dara ump ma ci c'est-à-dire que tout le combat que vous êtes en train de faire ci suuf. dara ump ma ci. vraiment dama doon ko xam damay wax ci kaw. pourquoi dama wax ci kaw parce que tout simplement da ci am loo xamante ni yow xam nga man xam naa Anita xam na ki nga doon sóoraal yàgg parce que tout simplement man personnellement ci man bu dee man je ne veux pas étaler la vie de mon parti ci réseaux sociaux. mais ça veut pas dire que nag am na ay mbir yoo xam bu fa tolloo nag wax dëgg yàlla wax dafay jaar moo tax peut-être si kanam ni je ferai un live pour éclairer beaucoup de choses. parce que waaw dama ko war a leeral bu mu leer. comme ni nga def nii peut-être que je ferai un live pour éclairer beaucoup de choses. ok. ma bëgg ñëw ci li nga wax nii léegi par rapport ak Pape Ndiaye peut-être yow mënoo ci sori. parce que vous partagez nu mu tudd sax le même métier. balaa Pape Ndiaye y a aussi ki nga xamante ni moom mooy lu mu tudd sax Abass Fall wax ji mu wax. gis nga yaakaar nit ku am dëgg. daañu la woo pour atte la. war yóbbu rapport bii passé Ousmane Sonko toog ñëpp toog di ko déglu. mu ne ñoom ñoo ñaan renvoi. ngir préparer wu ngir dëgg mu leer ci bopp nit ñi. moo ko wax. lu ci waral 15 parce qu'au fait tribunal du condamné ci diffamation koo xam ne am nga ay preuves. donc nit ñi ñoo war a yeewu xam ne Ousmane Sonko il bluffait et il a toujours bluffé il n'a jamais détenu la moindre preuve de tout ce qu'il a avancé jusqu'à présent. loolu benn la. ñaareel bi mooy ma jékki-jékki gis Ndiaga Seck créer mouvement.
dégg naa temps yii passé créé nañ mouvement nu mu tudd Modap muy mouvement doomu dara du ma ko wax doomu daara parce que dañu ne doomu daara parce que ñu yónni si plateau bi bu toog keroog jàkkaarloo du doomu daara doomu daara boo xam xamoo atta yi xamoo suut yi xamoo farata yeeg sunna yi mënoo nekk doomu daara doomu daara day mokkal alquran mokkal fiq mokkal xadis luñ ko laaj ci kaw plateau mu tontu ci mais doomu dara la doomu rien du tout moo Coro Mbacke Coro Mbacke na taxaw sénégalais xam ne lan la bokk Sëñ Tuubaa ñu bàyyi di mbubboo yenn yi Coro Mbacke moomu noonu donc après Modap gis ngeen ni créé indi nañ fi seen benn docteur xawma xale bu jigéen boobu noonu doon wax bon loolu duñu sori mais gis ngeen démb Ndiaga Seck neen day def mouvement Ndiaga Seck bi nga xam jigéen soor Fatou Seck lañ ko doon tuddee Fatou Seck maa ngi wax ci live laay waxee Ndiaga Seck buy taxawee di wax nga xam ni kii di wax nii il n'est pas homme à 100%. Donc tey sénégalais yi war a yeewu xippi seen bët ne Pastef joue à quoi c'est-à-dire que ci lan la ñuy jouer ci bopp sénégalais yi quand on accepte que certain Ndiaga Seck je le rappelle wax naa ko histoire 2010 temps mi ngi nekk Translogistique nekkoon fa comptable amoon secrétaire bu tudd Fatima na wax sénégalais lan moo ko intérêt woon hôpital pour moom kay gis naa ne sax gis naa ne sax moom mooy démb ba tey moom la ñëpp yore ci réseaux sociaux yi mais juste rek balaa ñuy jeexal moom mooy en 2 minutes boo ñu mënee wax ci Pape Ndiaye bu Walfadjri en 2 minutes rek dama war a togg ji nii mais Pape Ndiaye Pape Ndiaye ñaari fen la fen teg la ko ci benn semaine déjà bi jiitu dafa toog semaine bii passé man je l'ai défié mu ne dafa am ñoo xam ne Frédéric Napel bi Ousmane Sonko accusé woon Babacar Touré Kewoulo ñëw réaffirmer accusation yi mu porté leen plainte mu ne moom am na image yi nga xamante ni ñi nga xam ne comploté pour wax Frédéric Napel na dem bindi ci plainte mu ne ko man je dis que tu mens génneel les preuves ba lay génn wu ko donc loolu benn la ñaareel bi mooy Pape Ndiaye boo toogee télé ñëpp dina déglu nga ne procureur bii de la République bii il a été corrompu passivement parce que loolu la wax en terme clair que ni procureur il a été passivement corrompu parce que loolu corruption la noppil dëgg ñu nommé leen poste de responsabilité c'est de la corruption mais lan la ñuy bëgg léegi par exemple nu mu tudd sax Pape Ndiaye toog Walfadjri accuser le procureur de la République de corruption passive et que la justice bi nga xamante ni ñu koy bàyyi mu ko noonu mais am na yenn fen yoo xamante ni xam nga ñoom dañuy fen ay fen ñu am ay degré am na ay fen 5 degré am na ay fen 10 degré mais fen bi moins 20 degré la billahi parce que fen bi xam nga maintenant nag léegi yow fen nga on te convoque juste pour demander une chose donne des preuves et tu ne donnes pas de source c'est tout voilà loolu tu peux donner des preuves mais pas la source mais dañuy jéem a jaxase nit ñi non dafa refusé joxe source am non tu donnes les preuves de ce que tu dis mais tu ne donnes pas tes sources noonu lay demee dëgg la beneen du ma tëj ci wax bi sans pour autant avoir une pensée à Papis Diaw peut-être li ko dal nattu la yàlla na ko yàlla dimbali je l'ai connu sur le plateau jàkkaarloo comme quelqu'un il est libre dans ses idées il est libre dans ses analyses kenn mënu ko wax ni lii ngay wax nangam ça c'est des journalistes maintenant nag nit ku nekk peut-être am nga loo xamante ni sa dundam la donc on le comprend wutul pour jiite réew Papis Diaw il cherche pas à nous diriger il cherche pas à diriger benn citoyen sénégalais c'est juste un journaliste qui professionnalise et qui donne ça aux Sénégalais am na nattu nag te ñu koy ñaanal yàlla foofu mu nekk yàlla dimbali ko génn ko bu baax moom mën naa ko ñaanal mais Pape Ndiaye fi mu nekk tant qu'il n'apportera pas de preuve qu'il soit laissé là-bas au grand dam de tous les Sénégalais au grand bénéfice de tous les Sénégalais donc dina jaajëfalaat métti bu baax a baax parce que amuñu seen fay ñu wax Sénégalais yëpp nag on nous donne rendez-vous d'ici la fin du mois pour le lancement de la chaîne républicaine Baatu Dëgg TV inchallah ak ku mu nekkale bu soobee yàlla inchallah inchallah yéen ndekete ba jaxate bi itam pàkk la de gars yi kon nag une pensée aussi à Papis Diakhaté mënuma ci sori parce qu'on a travaillé ensemble et c'est quelqu'un que je respecte énormément vraiment voilà koo xam ne ni ma xamee woon ñoom Boufs ak également ñoom Jules Junior nem si yàlla si noonu laa ko xamee c'est quelque chose qui me fait très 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 mal foofu laa ci yem parce que lu ci bëri ci suuf lañ koy waxtaanee en tout cas grand xamal ne aussi tu as notre soutien ak lu mun ci xew ni nga ko waxee rek noonu la Papis Diaw il demande pas à diriger le Sénégal c'est juste un journaliste kon nag voilà waa Pastef ils n'ont pas vraiment à profiter de la situation en tout cas gars yi maa ngi leen di gërëm di leen sant yi ñëpp kontaan naa bu baax a baax
baax jàmm ak jàmm sama gars yi vivement donc la télévision donc bu waa activité républicaine activité républicain yi donc di leen di sargal bu baax a baax di féliciter encore une fois Matar le Kagoula ak waa xeexal Sénégal yéen activité républicain yi ak képp koo xam ne yaa ngi ci combat bi ñoom Anita Diop ñoom baax yaay Kulim Dioum gars yi kon jàmm ak jàmm